Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. nit boo ko yónnee dangay xaar mu dem dikk ne la lii laa wax lii lañ ma tontu boo ko jiitalee toppal ci gannaawam te bañ ko fa kastoon mbir mi kenn mënu koo yàkkamti ba ne li ma yaakaare man li des ci at mi mën na cee régler te àddina bi yaakaar naa ne yemul ci weeru safar bi màggali dikk dafa am ku baax ku tàggoon ab sëriñam na ko damaa bëgg a dem réew ma waaye màggal gi mu ne ko tabarakàlla demal doxi sa yitte màggal nañ lu yàgg te judduwoo da nga dee lu yàgg ñuy màggal kon bu mu la tee dox sa yitte bis bii ñuy wax nii buñ ko calculoon fi weer wi teroo des na fukki fan ak benn ñuy jàll ci kanam diggante fa weeru màggal ga teroo ba te ku ci mel ne ñenn ñi dañ daan xaar ba feetu yi nga jàll ñu dem màggal yi ren ñu bari du leen fekk am na ñoo xam ne plaça bi lañ doon xaar ba mu jàll ñu dem màggal ren mën nañoo màggal yi ba ñëw def plaça mën naa am diwén bis bii ñuy toll buñ fi yegg si dana fekk ñu bari dem Touba ca màggal kon jamono ji day wëlbatiku ah dañu ànd ak moom di wëlbatiku fii lañ mujjoon a siyaara sa mag ju baax yi Cheikh Aboul Barak dégg na ko bis bëgg a jiitu sa jàmba Cheikh Modou Mahfous wax nañ ko wax nañ ko ñi ko war a wax ñëpp wax nañ ko sa mag sëñ Maam Moor ak ñëpp ku fi dikk muy tijaan muy murit ñëpp ngi ciy ñaan te ñaan yooyu ni nga koy waxee yàlla bu yaakaar tas yàlla na ko yàlla nangu yow mii fi teew tamit dajeeg lii ñu ngi lay ñaan ci kàttanu sa waajur bu teddoo barke sa maam ju baax ja boo fi jël si déwén na lépp saafara li tax ma koy wax nag damaa xooloon ci ab film bis gouvernement Abdou Diouf bi kam yabaloon ci Sëñ Abdou Khadir na ko gouvernement bi nee na nga ñaanal ko ndax réew mi am jàmm nangam naa mu ne ko lu mën a xew moom ñaan gi moom du booy sasoo naa kon nag foo ko mën a ñaane booy boo sax nga dem jéem ko foqat yi ndax gaa yi sonn nañ te yërëm nañ leen te man de damay wax ne bu ma sañoon ku fi ne tegg tànk benn nu coono doo ko fi am ndax ñu liñ fi sonn doy na 1988 bi fi sëñ Modou ñëw aéroport bi ñaar fukki nit ñëmu ñëw na gàttu sëñ am na ñaan ngoo xam ne après ba mu ko defee ne glacé leen ko ba mu sedd guy jëwri jee la ko jox ne fa tàng sotti leen ko fa ba léegi nii kenn romb buntu police nationale wala gouverneur civil ñu contrôle Mbàkke ne moom xam naa yor na ci dara bu bëggoon dëkk bi seet denc na ci boo ñëwee ko mu glacé ko mu ñëw yëkkati kaamil boo xam ne bii ne Serigne Fallou ko bind wala Serigne Deye ko bind jox Serigne Fall jox ko sëñ Mbàkke na ko yëkkati na ko ñëpp xool photo yaa ngi yëg yàgg mucc gàllu min ci loxol sëñ jiili bu fi dikkoon yëkkati na leen ko fii kon nag mbir mi fokk ñu jëm ci
lugat gi jëliwut ndox baa nga tax a jóg sëñ bi lugatal ñu jafe-jafe yii mu daal di génn kenn ku nekk takk sa baag mën a root li bu loolu jàllee nag ñu ngi leen di siyaare bu baax ci weer bi di ci soññ suñu bopp di leen ci soññ bi nag mënul passé li Serigne Saliou waxoon dugal mu gis mukk ñaar dend kii fonk ko kii fonk di ko te doo gis ka ko fonk la mu tanee ko ba ci démb damaa déglu sëñ Sidi Moxtaar na ngeen ko déglu mu ne sëriñ bi kat lépp def na ko waaye dafa woote ni ñëw leen dimbali ma ci sant bis bi wax ci gi muy boppam ne dafa waxoon ne tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waaye am na ko ci na nga bégal sa njaboot bu baax mag njëkk yi sax dañ ko bëgg defoon ak tabaskiwaat mu ne leen bu leen fi sos bi daa sosuma sun bu leen ci julli waaye na dàq tabaski kon safar gi teeru na xéewal yi bàyyi Cheikh gi doon wax yëpp ni lu waay man muy fii muy fële na ko ci def képp koo xam ne kii ne demoo mbokk moo am ne ma ko doon waxee loo ko mën a dimbalee ci gan ñi na nga ko def ba ci jëwriñ ji di wax man wax dëgg yàlla lu ma ko man lu ma ca waay def loo dama koy ànd ak waxoon naa leen fii ne leen képp koo xam ne kii ne jàngkat alxuraan nga wala mënoo ko loo ci mën nañ ci def boo demee Tuubaa ji mboolem ku yor daara alxuraan seen tere taxaw ndax kuy góor kuy jigéen ku ne da nga jàngal ñetti kaamil te da nga leen jox daal te bu weer bi jàllee duñ ko amaat ba déwén lëppal ba waxoon nag mën nañ koo wax togg yàpp ak pomme de terre kay séddale nit ñi lekk cant kooku kay jëlul jàpp ki koy def xam ngeen jëmee ko léegi dégg ko loolu lëppal ba waxoon biñ ne Macky Sall daa jàpp bàyyi bee ji mu ne amul xam-xam bee ren di yàpp rek def pomme de terre jox nit ñi lekk kooku kay nagam yi jërul tax muy wax jënd ñu ko woo weer bis bii nag ñi ngi dellu di leen yeesal ne leen 18 safar ji ñi fiy des ak ñi dem ñoo ko bokk su fekkee ne jëwriñ dañu defoon daaw jëwriñ 18 safar def na ko na leen gënal delloo leen ko su fekkee defu ko wut leen keneen ku mën a jiite 18 safar ji mu jiite ndax man lu may wax sama bopp moom lay wax ci keneen su ma yoree daayira bi benn at su baaxee nañ dolli su baaxul dindi leen ñu gaaw bu ma gàllankoor la koy sëriñ màggal ku jàpp mu dem ku jàppul mu dem borom mën na ko sëkk kër goo xam ne gii ne ca 15 safar yaa 14 safar yi dépasse këram junni la woon wala 2500 benn bis bi dikk mu dépassé million te denc ko woon loolu Serigne Touba dong ko am moom dong ko démb sama waa ji baax dama ne ko gouvernement Sénégal bi man xeeb naa leen fii tool nii mu ne ma la tax ma ne ko waa Touba fexe nañ ba waa Sénégal gépp bu ñëwee ñu jox leen ñu lekk ba rek waaye gouvernement Sénégal mënul fexe ba bu waa Sénégal dikkee mu jox leen doom ñu naan ko maan ndox mi doom moom mooy maan bi ñu koy jox te gouvernement bi yaa ko war bu alerté woon bi sama tàmbalee ay camion di root ku ne mu lay sotti bala ñoo dem ba robinet yi jox qualité ku ne am ndox mu la doy te loolu bu ko defoon nag ñu ne réussir na màggal waaye leneen lay def di wax ñëpp amul ceeb ñëpp ami nag ñëpp ami jiw ndax boo ko amul sa morom am ko defal la ko waaye ndox mi nga xam ne bii ñëpp a koy séddoo moom ki ko yor moom bu ko séddalewul rek bu manqué xorom la ci jënd kon ñu ngi leen di soññi bu baax di soññi suñu bopp di leen xamal ne buñ màggalee bu bis bi dellusi mooy bisu jébbale bi bu kenn nekk fenn naan dégguma ko ku ko dégg ku jiitu ji ak kuy topp ci gannaaw yëpp nañ ko ko xamal bis boobu ñuy dajeeg sëriñ bi ren ba déwén te sëriñ bi wax na ci màggal gi ne man nañ ko def ay déwéni déwén kon yàlla nañ suñu borom boole yàggal ko fi moom la déwén ah kon ñu yemale wax ji boobu bàyyi sëriñ Saliou mu sànni ay baat safar bi ñu yeggale ñaan yi jébbal sëriñ bi addi ji mu soññee ñaanal ñu jàng xanum bi sëriñ bi ñaanal ñu ba déwén a jàmm ñu ngi leen di tàggu la wii ak ñu bëgg a dem subaak gannaaw subaak bis yi ci topp yëpp. loolu dañ daan sax defoon nañ ko daaw fekkee dañuy baaxante waaye mbirum Sëriñ Tuubaa wéy ndax waral rek la kon tey jii tàmbali nañ ko fii ci Arena ci bëccëg waxoon naa Cheikh Touré ñoom na leen
na ngeen ñëw Arénal ñu tàmbali 18 heures ñun ko démb bi weeri feeñee ñun tàmbali woon nañ ci Inca lu mel ni lii moo leen ko téye waaye nag loolu tee fii ci daayira bi ak ci ndigal képp ku ko man muy daayira yi nga xam ne ñi ngi fi bu samedi suba dem ku man ñu dem Inca suba sa babla bu ñu jógee Inca bu altina ñu dem Palma bu alxames ji dikkee ñu def ko Arénal bu ajjuma ñu def ko Chapeau la yaakaar naa bu ñu defee ay bis googu ak li jàll lu bari dana jot li ci des ñu mujjee bi ndax fii ci Arénal alhamdulilah rabbil alamin mën nañoo am yaakaar ci ne tàmbali gi ak yeggale gi yëpp fii lay doon ndax guddik fukk ak juróom-ñaar jëm juróom-ñett fii lay doon mooy wala juróom-ñett fii lay doon kon fu la ñuy tëjee tàmbali nag jublu ci liggéey bi ñu ngi leen di soññ bu baax ni ko sëñ bi waxee képp koo xam ne kii ne la la war te mënoo dem Touba nga def ko fii képp kuy def nga ànd ak wax loolu leer nañ ñu sëriñ bi nag ak digganteelu sëñ Maxari lu yàgg la waaye man gis naa ne sëriñ bii ku fonk nit la ku fonk wala la daaw Maxari ak waa këram dañ maa yónnee na ma nag bii lañ bëgg nga jëndal ñu ko doxal ñu ko sëriñ bi nagu màggal bi ñu wooyee sëriñ bi mu ne waaw tubarkàlla waaye am naa sama pël boo xam ne moo ma indil ay nag nañ indi ko jënd ko ci moom ba may dem di ko yóbbu ci këram falaa dajeeg pël yi xoolul ne uusur lañ indi xoolul ne wu loof xool bu mu mën a doon waaye ba mu tàmbalee jëflante ñoom loolu la sàmm lépp lii ma ngi koy jaarale ci ay def kon nag loolu ñu ngi leen koy seet di la xamal ni ni mu ñu jàppe duñ ko xamee fii ndax wolof nee na bala ngaa xam sa waay nga dem ba këram daaw bañ fa demee ci turu Maxari ak turu daayira Sam la muy xat dafa woo waa këram woo ay doomam xamalee ñun seen baay di nii seen yaay di nii macha allah ñu ngi koy ci sant bu baax di leen ko seere yéen mbooloo mi di leen xam ne daal képp koo xam ne kii ne suñu borom dogaloon na mënoo gis sëñ Fall wala ren léegi moom wala maagam yi ko jiitu jàpp ko ci sëñ tàkku bi suñu kër kat ñun waa Palma jërë ngeen jëf kon sëriñ bi liñ waxoon duñ ci baamu dara fajal yi tey mboolem ku jóg di la jëfal luñ sàkk jox nu ko te boole ni musul fi sama Mourou Mbaye Sam soldaaru Serigne Touba démb dama ko déglu benn kii bu mu doon def bu am solo dafa xorom nag waaye dama ko xool wax ji lépp daanaka di baati ndax daf ne nangul Serigne Touba rek moo wóor ndax gaynde gi bi ñu ko booleeg Serigne Touba gaynde gi dafa ñëw sukk ci wetu Serigne Touba nee na moo tax gaynde bala mu ko gis sax damay fay sa yàpp rek lay dundee nee na nag mi nga xam ne dafa lànkaloon Serigne Touba nag di ko jéem a mbëgg daara Jolof lañ koy dàqee dóor ko aw yàq mu dugg Touba ñu rendi ko berndee ko nee na duñ ca yam sax dara ba la ñuy jël defal ci tabala jox ko ponkal mu bari doole mu tiim ko ñaari yat di dóor rek kon yàlla nañu nangul sëriñ bi. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.